jigéen gu jàng alxuraan ba mokkal macha allah jàng xam-xamam waaye kooku moo sañ ne sama daara sama doom dem daara sañ na ko sama doom du dem daara maa koy jàngal. soxna si ginnaaw jàng na ba mokkal mën naa jàngal doomam man koo yar sañ naa téye doomam ne borom kër bi sama doom du dem daara maa koy jàngal. jigéen dafa war a waaj nag ndax lii traversé maanaam xale bi maraaxil yu njëkk yi jaar ci moom ca lu ci bari des ci moom loo xam ne bu jigéen ñi ñàkk jàng moo koy waral. benn misaal rek laa ci joxe mooy jigéen waajal doomam ma ngi ko war a tàmbalee ca bu tollee ab diggante mbokk yi. jigéen gu toll ab diggante xamul lu may déglu alxuraan xamul lu may déglu xasida Seexul Xadiim radiyallaahu anhu bu dégg bëccëg mu nekk ca doom jooje bu juddoo day mbaax da koy yomb lool ndax dañ ko alimenté ci jamono jëm daataan gane àdduna. jigéen ñu bari dañuy jàpp ne ay jaaxaan la waaye booy déglu alxuraan sa doom ji da koy dégg sa doom ji sa biir booy déglu alxuraan da koy dégg waaye booy def leneen ni da koy dégg. am na doom joo xam ne bu tàmbalee jàng dox rek tàmbalee fekk yaay ja fekk la daan liggéey ba mu ko ëmbee loolu la jàng ci biiru yaayam day dégg alxuraan ji ngay jàng. damay wax ne wolof yomb na ko misaal ñaata yoon nga gis doom ji juddu indaale ab léget ñëwee la daa lakk yaay ji daa bu ñu ko ëmbee daa am lu mu gisoon bëgg ca mosu ca indaale ab léget waaye kon da nga yaakaar ne loolu donc lay yëg kon da nga yaakaar ne lu yaay ji bëgg donc lay yëg environnement bi ko wër bépp da koy yëg. kon bu fekkee muy yaay joo xam ne nag ay waxtoom da koy dundal ci alxuraan day yomb ci moom. am na ki gën a néew ay at jàpp ñeenti at la am ñeenti at mokkal téere bi yàlla bi moo tax am ko alxuraan de iranien keroog bi ñuy laaj yaayam secret mooy lan mooy mu ne man dey bi ma ko ëmbee ba ni ma amee doom musuma tàggoo ak déglu alxuraan fu kaamil jeexee ma tàmbalaat beneen xale bi ñeenti at la am ñeenti at laa wax de mokkal alxuraan ñeent. kon loolu mooy waajur wuñu waajal kon jigéen ñi nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jàpp ci daara yu mel ni nit jàpp ci seen sala doon na ko wax sànq rawat na jigéen ay pexe mën naa bañ a bari waaye buñ ubbee daara yu mel nii na nga xam ne ubbil nañ la ak toobaa ngi sa kanam goo xam ne doo fi yàq moom ak toobaa ngi sa kanam loo xam ne doo fi yàq moom loo mën a def ci daara gi jàppe ko ci daara gi def ko. am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne daara gi daara internat la am na ñoo xam ne loolu la ñuy jàpp rek ndeysaan ay bu ñu xamoon internat li ñuy daj duñ tumuraanke nag moom ala kulli xaal ab suñ daara moom loolu suñ bi doon day nekk sa jiba soo baa laa ma daj ma damay wax ne moom ñun moom duñ yor xaalis dagale xaalis moom bëgguñ ko waaye nag duñ torox de moom waaw soxla suñ am moom dana faju insha allah waaw waaye nag yow la da ngaa war a bokk ci ñay faj soxla sax yéen suñ daara keesawaay yéen les keesawaay yéen yor ngeen yéen waaye yow suñ bi yow bu ñëpp mel ne yow kañ lañ koy ni ñu yore te loolu mooy gis ñu bari gis ñu bari déedéet yow jàppal ne barab bi xoolat mbokk mi bu dee daara alxuraan yi ci misaal nga fexe ba yow ñuy mbaar daala ja nga joxe si sa benn saakub ciment wala sa ñaari téeméer bul ko xeeb de ñu mbaar daara ja mu tiim xale ya jàng seen raxas ya seen nafar ya seen bind ya xaraf fu ñu romb nga am ci sa fukki yool ñu transféré la ko directement amul fenn foo ko mën a jëlee. imaginez tey wut sa saakub ceeb indi ko ci daara ji xale yi lekk ci ceeb bi buñ lekkee ceeb bi di jàng alxuraan ba muy rees araf fu ñu jàng ñu bindal la sa fukki yool foo ko mën a jëlee fan ko mën a jëlee lépp luy xeet yooyu ci def ci daara noonu la mel mbokk yi kon nañu ci góorgóorlu bu baax a baax jàpp ci daara gi soxna si nag dëgëral